صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان. Salih TV muy seen télévision bi nga xam ni dafa tënk mboolem luy jàngale Seexul Xadim yow mi nga xam ne abonné goo gaawal nga abonné nga bës cloche bi mboolem lu ñu dugal ci seen bi nga bokk si ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a damaa gis léeg-léeg ñuy wax nañ jóg taxaw noppi ab minute ndax fàttaliku dara wala ténji dara man nag damay wax tey ne dama bëgg nu toog jataay boo xam ne jataay bi cant lay tudd te day ëpp nag ab minute nu sant yàlla ci rey gi mu rey tey jii seytaane nag shayatinun la boo gisee sëriñ bi ne wax qaataltu fil bahri shaytaanan néewul shayatin yëpp la xeexal kon seytaane yi nga xam ne des leen a gemb ngir ñuy noonale di féewale di jaxase tey jii moom rendi nañ am fu sëñ Tuubaa waxe ne ci xasida wax ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne may na ko ci néeg bi nga xam ne ci la doon taalife xasida boobu mu ne sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ko si yàlla man nag ma ne may itam tey jii moom sëñ Tuubaa wàcc na ñëw fi man ndax mooy seen jëmm yii mooy sëñ Tuubaa kon nag sant naa ci yàlla sëñ am satu mi li tax muy daje nanguwuma sax man mu di ma ko leer man dama seet li ma ñor ci seen daje bi muy cër bi ngeen ma jox man moom laa jël cër bi laa jël te it kat lii tabbi àjjana la li Sëriñ Tuubaa di wax ne muqaddamatul janna ku ko weddi da nga xamul wa uzlifatil jannatu àjjana dañ koy avancé ci àddina wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id wa idha al jannatu uzlifat kon nun uzlifat lana al janna ci bis bii ndax àjjana du danañ ko misaale sax akwaabun mawdu'atun wa namaari loolu naar yi daa doonoon seen bëgg-bëgg ñu di leen ko misaale ndax fii ne bu ñu misaalee àjjana ci sedd noom ñi dëkkee tàng nu bëgg àjjana waaye boo demee Europe ne àjjana daa sedd ñoom lu nugg lañ bëgg xaqiqatul jannati mooy wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin ma dindi ci seen xol yi ak bañanteeg noonu ñu bëggante kenn ku ne sa borom gën a ko solo loolu moo tudd àjjana moo tax ma xam ne tey jii ñoo ngi ci àjjana sëñ am satu li ngay def bis bu ne nga tànn dara njabootu sëñ Tuubaa gi ñooy ay cëram kii da di nopp kii di loxo kii di tànk kii di bët kenn ku ne ak lam lay def kon bu fekkee ne tànn nga bis di leen ci fàttaliku loola yaa ñoom man sama yoon nekkul ci loolu yéen ak ñooñaa man maag yéen man cër bi ma am tey sant naa bu baax ginnaaw nag sunu borom daf ne boo xatee na ngeen di yaatalante daal di ne ku nangoo yaatal nag danaa la yaatal man yàlla suñ la nee neel nii nga nangu ne nii danaa la yëkkatil ay dara kon nee naa nii yaatal leen jox leen sama kaddu. صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان. Salih TV muy seen télévision bi nga xam ni dafa tënk mboolem luy jàngale Seexul Xadim yow mi nga xam ne abonné goo gaawal nga abonné nga bës cloche bi mboolem lu ñu dugal ci seen bi nga bokk si ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a